wali waral ndaje bi lu simple la ñoo ngi len di gërem wal fajri di gërem sunu gal lamp fal ak mbollem organ press yep bayiwuñ kenn way nak rawati na yeen dañu am naqar ci bundu xatal gi ñi bundu xatal daara yi ci rew mi di senegal motax naqar wo ñu ni nañu dajé wo journaliste yi ñi ñu mëna jot ci ñom jox leen suñu kaddu ñu jotalal nuko askan wi wax ni wa daara ji kontanuñu li mo waral dajé bi li daara ji di jankonté ci ay jafé jafé bari na lan moko waral moy ni daara ji dañ ko joxul akam dañ ko xagn akam mu neew doole ci zahir mu xey di talal loxo askan wi ngir am lu meuna dund ba meuna jang ñu bank loxom ni ko do talal sa loxo mu dem ci Allah ba di bay di dund ku melni Abu Samghoun dontele Allah bi demé tud nonu momit kazalik ñu fekk fa bu ndax tal ko pa tambe du nek ci Saloum fekk bax Senegal ku ne xam na ni ñu bari ñogi daw wuti teru ba mom alquran buy daw di ñew alquran la mom lay indi amul ci building yi amul ci tabax yu bax yi mu defar baragam ci beurep bo xamni du mom rek mo fa dekk ñeneen nga fa dekk ñu fekk ko fa bundu xatal ko li moy waral problème daara tay ak ñeneen message bi may lancer askanu senegal moy senegal ay julit ngeen même ñu dul julit 1% wala 2% bi wala 3% bi wala 5% bi jox nañ respect julit yi jam lañu nek ak ñoom waye nak état senegal dafa melni amna ay ONG xam nañu len ñoomit xam nañ ñu upp nañ ñu loxo bu guddu ag ci état xeyna les fir aduna tollu occidentaux yi ñoomit ñong utiliser la nga xamni moy ONG yoyu xam nañ ni l'islam mo déranger te livre l'islam modi alquran alquran ka koy jangale mané ko modi ndonga dar ak serigne dar ñu ne kon ki mom nan ko bundu xatal ku fi simple alquran jele ko fi l'islam dana fi djou dom yi ku len di tuddu sey yi ku len di tak new yi ku len di julé jakay yi ku len di jité kon l'islam dana nermelo kon moto kon may lancer appel sénégalais bu nek 14 millions de personnes ku nek am nga ci responsabilité te nañu juk bu juk joté mo gën dem ba hatta iza balagha al-gharq qala amantu billazi amanat bihi banu isra'il dem ba ndox yam fi fam yamon fir'auna nga nan na tub agit hatta iza balagha al-hulqum wa qila man raq sunu borom waxe na ko met gu nek wala qad darabna lin-nas fi hada al-quran min kulli mathal kon nañu moytu bala ñuy ag ci balagha saylu zuba ba la yolma di ag ci karwala ya su boba reccu dana wessu kon nañu delu wat ginaaw corona yal na fi juk waye li gëna bon corona moy bundu xatal ay neew ji doole diko di xex sukkandiko ci corona ngir xex le coran kon sunu appel moy nañu delo ci wat xel yi andat dimbali ndongay legi bundu xatal bi te ñom buñu jaxlé gis nga ñoo ngi jup election kanam kilifa dina bu nek dañu fa sukk wax ma ban kilifa dina mo jaarul ci dara te buñu joggé nak bundu xatal dara day tekini sukk bañuy sukk ci kanam kilifa dina gëmuñu ko gëmuñu ko bundu xatal gi ñi bundu xatal dara yi dafa melni lool moy seen gëm gëm wala bok dañu bëgg aduna te japp ni ñoo leen di xagn aduna ñun lecture bobu lañ ci am